aja sama gars yi l'arrivée à Diamniadio aja ndeysaan yegsi nañ fi nga xamante ne moom moo di Diamniadio ndeysaan gis ngeen population bi yëpp génn nañ aja ndeysaan di tertu di xaar ñi nga xamante ne ñoom ñooy waa ASC Jambar ndeysaan tey quelle arrivée l'arrivée de ASC Jambar aja ndeysaan